Tabaski, tabaski, yalla ti def barke, muy bis bin warabake, santo buri ñu fekke, kañ ko ci num dake, holal nim ñu sakke. Tabaski, tabaski, yalla ti def barke, muy bis bin warabake, santo buri biñu fekke, kañ ko. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ماي تدو ادي جالو نيغما غنا خامي ادي عائشة جالو سي تروبي ناك ما في نيك سكرتير ما شاء الله كوم نيغين ك غيسه ريك دانكا شاك اني داني فالال ديكا ديف سبيسيال تبسكي نيغين غيسه فك نيغين في غور ني اك نيون جيجين ني ني داني نيك في ني نيك في سي واغ بي غور ني سا دانيو جابالي دانكا سي اورغانيزاسيون سي لي ني نيك فاني ييب nek ci ay répétition tamit ma sha Allah ñi fété fi ñeneen ñi tamit fété fé puisque troupe bi ñu ko créé en 2017 bi moy suñu deuxième année a ñoñu xana dañ leen di gëna ñaaxaar rek amana tamit ñepp mënu ñoo téwando fi légui ñi fi nek rek téwal nañ ñeneen ñi ñoñ tamit benen yoon tamit ñu gëna gor gorlu ñu téwé ko inshallah wa lool mom vraiment dañ ci sawar torop comme ni ngeen ko gisé fi ngeen ñu fekk moy wañ bi da amana buñ né wañ automatiquement jigen ñi lañuy xalat mo ngi non motax depuis ce matin ñu ngi fi di préparer pour taral bis bi rek ngon gi tamit inshallah bu paré ñu défaru bam rafet dem and xalé ouf leen ma ngi tuddu mande diabi deug jamm gën ci kam baw manager de communication troupe tawhid tawhid moy wétal yalla te yahana li troupe kitra islamique la dañu jëng ci walum théâtre ci ci walum way wa ma sha Allah wa journée bi ñu ko don def chaque année daaw mo nekkon suñu première année ren nek suñu deuxième année di ñaan yalla muy ko ñu chaque année rek programme bi ya xana ko ñu ko gisé rek day ñew ñepp japp ci liggéey bi mag ndaw goor ak jigen ñu liggéey ko organiser ko ba mu baax ba mu jaar yoon après bientôt inshallah ñu jall ci kanam égal programme bi wa fofu nu muy démé mo nekk amna xalé yi fa nekk ay artistes yu mëna way ma sha Allah ñoo ñu dañuy wax wa tawhid nek fofu amna artiste yaangi fofu non ak yenn membre yi ndax ya xana neku ñepp taw fi amna ñu nek fofu non waaw legi après buñu paré rek inshallah fa lañu wara jiwal pour égal parce que ñi yeek ci groupe tawhid rek lañ bok waaw tawhid ya xana dafa yaatu tawhid dafa am ñi nga am tay dañuy yëngu ci walum théâtre am ñi nga am dañuy yëngu ci walum way am ñi nga am dañuy yëngu ci walum talif kon troupe lu ko ëmb dafa yaatu quoi mais lepp tawhid la mën nañ ne école de formation la waaw école de formation la ku fi ñew ya xana dañ la formé ndax ñu dañuy bëgg chaque jour pour jël nit ki formé ko té ko ci yoon waaw ñun de lumay conseil xalé yu damay ñaan tawhid mom day kon tay l'islam da nan mom seytane ci bopam da nan ki dafa bon seytane dafa soxla ko bax pour jema yak ko tay bu la gisé nga julli da nan ki la soxla ndax mu ngi jëm indi safane ñun nak wa tawhid ñun dañuy jema xol ñi nga am tay carrément gëmuñu culture islamique gëmuñu l'islam bi gëmuñu li nga am tay carrément sen avenir la ñu jëm leen jël former leen ndax nit ki boko téré lu baax dang koy jox dara nit ki mënoko téré dara to joxoko dara motax ñi jëm def suñu son nga am tay boko dégglo di nga dund ambiance bi kon duñuy def ni spécial tabaski bi tay xalé buñ ko dund dina nek ferta ci ñom dina nek ambiance ci ñom dinañ ko mëna dund dina neex ci ñom mais tay bo leen téré li joxo leen dara ya xana day metti motax tay culture islamique di def ni ñun daal ñi ngi jëm xol surtout jamm ak duñu nek jeunesse bi ndax jamm gën ci gamba ya xana ñepp gis nañ nu mel ñi ngi jëm xol jeunesse bi ñi nga xam tay gëmuñu ko ñi jëm na xëc nank nank waxtaan ak ñom ci xel mu sel jox na li nga xam tane mom moy culture islamique mais xol nañ actuellement li nga xam tay doxul ay danse li nga xam tay fet yo no nga xam tay boko defé amana du la ñëriñ dara du la yokku dara ñi ngi jëm xol ñun wa tawhid lu baax ñu jëm ko def fi rawtina suñu commune jamm gën ci gamba de ko wax tamit maire jamm gën ci kamba tam bu fekke mu ñuy deglu tam mu japp lañ tam bu baaxa baax ndax suñu objectif moy taxaw jamm gën défar jeunesse bi jamm gën mëna dem ca kaw ca kanam képp nga am tay mu ngi deglu wa tawhid bo ñu mëna japp dara nga japp lañ ci katon yalla ndax ñun suñu dañoo bay lepp ngir taxaw diina ji ngir jappale culture islamique ngir jappale jeunesse bu nekk jamm gën kon yaakaar naa képp nga am tane mu ñuy deglu rek war na mëna jappale tawhid quoi ndax tawhid ambition moy jappale jeunesse bi jox leen lu baax inshallah ya xana lolou mo nek suñu ambition waaw tamit de jallal tamit IHC hein IHC ñom ñoo ëmb culture islamique mais gis nañ ci taxaway tamit ci culture islamique
ñu lañ ñaanal tamit jaam ju bëré bëré ndax lepp lu nga am tay mom moy culture islamique rek muy tawhid ak muy benen troupe ñom ñoñu ëmb quoi ñom tam ñu gis nañ tam seen taxaway ci walum culture islamique ñom tam ñu lañ ñaanal jaam ju bëré bëré muy bis biñ warabake santu bur biñu fekke kañ ko ci nu dakke xolal nim ñu sakke la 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 aha la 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 aha bismillah ñu ngi dor santu aha di ko kan di ko bak duñ ko takale yenn moy ki ñu may ñu fekke wa suñu bes mi ñu tan di ci dundal sharia ni di faratak sunna al islam de wate na kabar ngir ñu and aha gastu xam de goju ba ñu war kat moy takko and ben no ngir ko ha jamal ak ñi di fe di di ko ha yeen gano yalla yi fi te seni mekte la ngi ci seni xan kanam yi yalla bur bi def li ga yeen ñun ñun ñoy yeen ya dal lañ leen sa ha ki nga dem dal jox ko la xo te wali sa wanda nañu len and bala li geyal di ne l'islam ndax mom rek moñu bolé ngay japp jam kanam kep ko tel ci jotay wi yal nang fi jale jam ju sax ba faaw ci bur bi di sa ثم الصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحبه الكريم وعلى آله وصحبه الكريم silen koyen koyen dalla bulan des ginnaw sungen bage aha kandu yalla jibna ka mode al qur'an qur'an nangen ko fon ko sungen bage Al-Qur'an layen nan ko atte wade mom sunu bakul chawa Al-Qur'an de wate na wisilen koyen koyen nan la bule
sidna kaw mare al qur'an qur'an ngen ko fanku yen su ngen bege ki bel ma ko yemu jinit kui sakane qur'an du ko jang du ko deglu ki de moy ki bel segam jinay nyom ban deglu qur'an da nyo yemu won loli de dadilau Al-Qur'an lak sunna nyo fi qasaram Fanku lento fanku nako ganyang gulen Kuko bante sagane ko gisu madamba Al-Qur'an dewa tena Wisi lento ko ye Dalla bulen des ginna usungen bagera Kaddu yalla jibna kau mari al Qur'an ngen ko fanku yen sungen bagerau deglol magadlu yi gadlu jahan al Qur'an de ma fi nek ku ko khne law deglol magadlu yi Al-Qur'an de ma fi nek ku ko khek nelaw Alhamdulillahi Rabbil Alameen Baram kun fayakun mangdela yunaw Al-Qur'an de wa tena wisilen koyen koyen Dalla bulan des ginna usungen bagera ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أشرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى صدق الله العظيم وأنتم بخير